وعادي من يكفره. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فقد غوى وفرط وضل ضلالا بعيدا. ونعوذ بالله من كل شر وسوء ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسول الله نبيا ورسولا عليه أفضل الصلاة وخير السلام. kon mbokki jullit yi gannaaw sant nañu suñu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu julli ci yonentam bu tedd bi li nga xam ne mooy buntu njub di buntu texe di buntu diine di buntu bëgg yàlla di buntu xam yàlla. muy dellu si lim daawoon def rek mooy fàttalente. jullit foor fu mu toll di fàttaliku di fàttali boppam di rëccu di takkuwaat ngir jëm ci li koy jëriñ ëllëg. baax na ne doy na di fàttalente itam fu ñu daje ndax jataay seen jataay bokk ci jataay yi nga xam ne du doon jataayu perte ëllëg borom du ko rëccu mukk. ndax jullit fu mu toll dafa war di fóot di duy. da ngay fóot bala ngaa duy. fóot jeex fóot xolo ci jiitu moo ci gën a war moo ci ëpp njëriñ itam. xol bu fóotu ba set suñu borom daf koy duy ak leeru texe leeru bëgg yàlla leeru xam yàlla. wax nañ ko daanaka fu ñu waxtaanee rek dund gu mel ne dundug baahima moo yées ci jullit. dundug baahima mooy lan? yi ngay aajowoo ci sa mbiri àdduna rek ngay ittewoo. soo xiifee sa xel du dem ci lu dul lekk, soo maree naan, soo gëmmantoo nelaw, soo feebaree faju. mala yi itam noonu lañ koy defee rek dañoo wuute bind rek waaye ñoom it loolu mooy seen ittee. ku ko def nag bu ëllëgee ñoom ñu gën la demin ndax ñoom suñu borom toggu leen jëf, santu leen dara, digalu leen, terewu leen. loolu jig na leen. doomu aadama nag loolu jigu ko. doomu aadama li ko jig mooy ni ma ko waxee rek fu mu toll di fàttaliku ëllëg. am nag itte gannaaw bu ngëm dëgëree kon li gën a njëkk a war doomu aadama mooy wéral ngëmam. ngëm dañuy wax ne garab la, dañ koy suuxat fu mu toll. ngëm doomu gëléem la bu tuuti, dañ koy dundal di ko toppatoo ba mu rëy. kon ngëm ku bàyyi sa ngëm wàcc ko rek topp sa àdduna day gën a tuuti di gën a tuuti ba du la tee jaar ci jaaruwaay yu bon ya. gannaaw am nga dara ci ngëm nag doo fa sax fokk nga génn safaan ba dem àjjana. waaye nag ne sa ngëm gën a néewee doole rek lay gën a tëlee fekk musiba ak dàq safara. faral na muy waxtaane ne ngëm dana àgg ci xolu doomu aadama safara wa ci àllaaxira daf koy ragal. day ragal jëmm ji ndax ngëm gi ci xolam, ndax suñu borom dafa am kattan ba dara ñemewu ko, dara mënu koo résister. ki gëm dëgg-dëgg ba ngëmam àgg ci yennati daraja yi buy jéggi siraat safara wi day tiit naan ko yow borom gëm gu rëy gi sa leeri xar kanam yi mu ngi fay sama safara wi, gaawal nga jàll. am ci borom ngëm yi ñoo xam ne bu leen safara gisee tiit ba fay, ni ko Cheikh Abou Yazid Bistami wax. fàttalente bi muy wax rek dañuy fàttali lu ci nekk waxtaan nañ ko ay yoon, ndax mawdu bu fekkee ne daanaka benn rek lay doon ci jamono bu nekk, te mooy tazkira. dañuy wax di ko waxaat ngir di ko beesal rek ci xol yi. tey jii nag waxtaan wi ni mu daan toll du ko toll ndax jamono ji moo xat mayuñu ko. kon dañuy mosle tuuti rek war nañ fi jóg am yeneen jataay. fàttali nag wa dakkir fa inna dikra tanfaul muminin. jullit
xolam mooy ras maalam maanaam mooy capitalam te fàttali ak fàttaliku rek mooy raxas xol moo koy feesal ni ma ko waxee woon léegi te loolu itte am itte lool moo ciy gànnaayu nit ki fàttali nag di fardu kifaaya mooy lan farata joo xam ne teguwul ci loosu benn nit rek waaye ci loosu mbooleem jullit ñi la tegu bu amee ñu jóg jëf ko mu wàcc ñëpp bu kenn jógul def ko nag mu war jullit ñëpp buñ ko deful bu ko kenn deful ñu jullit ñëpp am bàkkaar kon fàttalente suñu boroom moo ko santaane dafa ne falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi ddiini wa li yunziru qawmahum ida rajaw ilayhim laallahum yahdaruuna kuréel jullit bu ci nekk na am ñu ca jógee dem jàngi diine buñ jàngee diine ba xam ko seen warugar matagul nañu ñëw xamle ko suñ jàngee te jàngale wuñ ko waare wuñu leeraluñu xuppe wuñu wàcc nañu warugar woo xam ne ëllëg daañu leen ko laaj jëmmit bu fekkee ne yaakaare nañ ko xam dara ci diine buñ ko laajee bu waxul la mu xam am na bàkkaar sallallahu alayhi wa sallam dafa ne képp ku nëbb benn xam-xam ci xam-xami lislaam yi bu yomal xiyaamee ñu dañ lay laxaabe laa bi safara wal jiba bi li jaalin min annaar bi li jaam min annaar kon loolu lu mat a wattandiku la inna allazina yaktumuna ma anzalna min albayinati wal huda min ba'di ma bayyanahu linnaasi fi lkitaabi ulaika yal'anuhum allah wa yal'anuhum allaa'inuun suñu borom dafa tëkk foofu ñu nëbb xam-xam ñi nga xam ne ñu ngi nëbb li nga xam ne man suñu borom naan yàlla wàcce naa ko ci njub ak ci leeru xamle lislaam ak ci njub gannaaw bi ma ko wàccee ba leeral ko ci téere bi ci sababu sama yonent bi ma yónni ñooñu day suñu borom daf leen di rëbbeekat yépp di leen rëbb loolu moo waral aaya yooyu ak xadis boobu bu ñu nu woowee ci lu jëm ci xamle li diine duñu am sañ-sañu bañ a ñëw fekk amuñu ngànt loolu it moo waral waruñoo nëbb dara ci lu ñu xam dañ ko war a wax jullit ñi bu leen ko waxee nag sunu warugar mat na nu wàcc buñ ko jëfee muy jëriñ leen buñ ko jëfee wulit loolu nag du ne man dong maa war a wax wala dama féete kaw kenn wala dama gën a xam kenn wala dama gën a man kenn wala dama gën a sawar kenn sama wàllu bopp rek laa wax warugar la nag bu suñu borom tege ñi ci nekk ñëpp ñu ngi ci ku ci nekk yaa ngay fa nga féete yaa ngay def la nga mën ak la la war texe ëllëg nag nga ay ci xol bu set bu fees ak ngëm yàlla li ma waxe woon ne ni ñuy yare diine ba mu rëy rek ba àgg ci fi ma ko tuddee woon léegi lépp luy safaanam nag mooy kiiraay mooy lan mooy lu dox diggante nit ki ak leeru yàlla ngëmam day mel ne sondeel boobu ngelaw li di upp muy gën a néew doole ba mujj dootu leeral mën naa dem ba fay la qadarallah wala sama borom bi tabaraka wa taala dafa wàcce alquran wàcce ay tegtal alquran di kéemaan gu mel ne jant bi ak suuf si ak weer wi xam ne suñu borom dong lay aw meloom wàcce ko muy lu mën a waare dinu xamalit nanuy waaroo ci lépp lu mu bind alquran dinu ko jàngal di wax ak borom xel yi di wax ak borom xol yi borom xel yi daf leen di woo ci settantal toog ci sa béréb fàttaliku li nga tooñ fàttaliku li wéy ci sa dund nga xam ne perte nga ko fàttaliku li ci sa kanam nga xam ne danga war a farlu jëriñu ci ndax xamuloo kañ lay yem lu ñuy waxtaane kon nag suñu borom jàlla jalaaluhu wa azza kamaalu dafa indi téere bu ñuy jubal wàcce ay nit yu ñuy jubal ñu di yonent yi teg ci ñi ñëw ci seen gannaaw di ñu xamal li yonent yi indi woon al ulama warasatul anbiya binde doomu aadama noo xam ne daanaka nu mu bëgg a mel rek mën na ne mel ndax dafa tàggat yaramu doomu aadama nooyal ko tàggat xolam nooyal ko ba nga xam ne lépp loo jéem te mënuloo ko charte ya moo des boo ko jaaree na nga ko war a jaaree rek da nga ko mën waxuma la xol mi gën a nooy yaram waaye yaram ci boppam nu ko nit ki bëgg a def rek
gis nañu ñi nga xam ne dañuy tàggat seen yaram ci wet gu nekk di ci def ay kéemaan yoo xam ne da ngay dem ba defee ne ak njabar la ci xeetu tàggatin wu nekk xol nag moo raw yaram ndax yaram am na yax te yax mënuloo koo lem mënuloo koo taxañ xol nag nangu na lu nekk mu ngi aju ci ni ko nit ki tàggate waaye nag yiy dox diggante xol ak leeru yàlla ñëpp di njabootu seytaane yii di gànnaayam ñoo jafeel sunu liggéey ñoo bëgg a dox sunu diggante ak njub di ñoom seen bopp ñu di ay kiiraay di sakkit ay kiiraay li ma wax ne doomu aadama bi nu mu bëgg a mel feek noo xam a ngi dem ak a dikk ni mu bëgg a mel rek bu fanam guddee mën na koo mel waaye mi ngi aju ci itte ju mat ji ak not gi ngay note sa bànneex kàttanu wóolute gi nga am ngay dem waxtu wu nekk fooy jëriñoo di tànn ñi ngay àndal ñi nga xam ne dañ lay jëriñ di toog jataay yoo xam ne boo fay jóg doo fa wàññi ko waaye da nga fay jëriñoo di fàttaliku di toog di fàttaliku suñu borom ñaax nañu ci ba tàyyi yonent bi yee nañu ci ba tàyyi alquran inna fi zalika la ayatin li qawmin yatafakkaruna li qawmin yazkuruna li qawmin yaqiluna yooyu yëpp borom xel yi lay waxal wane ne indi naa lu doy sëkk ci kaw suuf ngir ngeen mel na ma bëgg ngeen mel ko ni nga xam ne moo leen di jëriñ ëllëg doomu adama li muy njëkk a xeexal balay àgg ci xeex ak seytaane mooy bànnee xam aada aduwika nafsuka allati bayna janbayka sa bakkan mooy noon bi gën a màgg ci sa ay noon lim ci gën a màgge gën cee naqaree xeexal mooy lim lay buux di la si jëme yépp lu neex la sa bànneex lay doon du la digal mukk lu naqari te di la jëriñ doomu aadama bi bakkanam ci la tàyyal nekk ci la bëgg nelaw nekk ci la bëgg ñam nekk ci la bëgg taar nekk ci la bëgg alal nekk ci la kañaan nekk ci la yéene lu ñàkk yéene lu rafet nekk ci la fexe yu bon nekk lu bon lépp ci xol la nekk nit kee koy yaatal mu dugg sanc bu fa yàggee sax dootu na neex a dindi inna makarim alfata bi xasabi makarihi nafsi wa qadri nasabi teraa ngay doomu aadama ëllëg mu ngi aju ci naqari bakkanam fii ci àdduna ak ay coonoom yu mu teg boppam ngir texe ëllëg wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu suñu borom ne nu jëf leen yàlla ak bu yonentam de daañu jëf li ngeen jëf daañu ko gis te daañu leen fay ëllëg doomu aadama bi xam ne nag yuhasabul maru ala al-qitmiri ma al-fatili wa ala an-naqiri daañu xisaab nit ki dana taxaw ëllëg ci kanamu yàlla xaqi yàlla njëkk a génn xaqi waajur xaqi doomu aadama yépp jullit ñi ak ñu dul jullit daañu xisaab nit ki ci qitmir ak fatil qitmir naqir ca doomu aadama jamono jamu toll woon bi loolu di wàcc buñ fee doomu tàndarma dindi ñam wi mu des saal bu wow bi saal bu wow bi ku ko ameel nit te fayu la ko muy bor muy loo ko ab bañ ko koo delloo muy loo ko nax jël ko muy loo ko forcé wala nga jaar ci ay loi ba jël ko te moomuloo ko bala ngay jéggi siraat da nga ko fay buñ tojee saal boobu buñ ko tojee lu weex li ci biir ak der su weex si ci diggante xar-xar bi tëdd ci yooyu nga xam ne moo gën a ñàkk solo nit ki daanaka du ko jëriñoo ko ameel nit ki ñe boo rek gàttal ko ne lu toll ni bën bu sëkk ko ameel nit doo jéggi siraat te fayuloo ko kon war a wattandiku bu nu wattandikoo suñu borom wattandiku suñu morom ameel xaq sa borom sax moo gën ameel ko sa morom ndax suñu borom moom mën naa jéggale lu nekk doomu aadama nag bu keroogee bale dootu am ndax ku ne la nga am doyu la li ñuy dimbali gannaaw yi ma wax jataay yi fu ñu toll di taqoog lu ñuy fóot lu ñuy fàttali lu ñuy xupp ñu ñuy àndal béréb yi ñuy toog li ñuy xalaat li ñuy waxtaane lépp di jëm ci lu ñu fóot nga xam ne ittee nu koy may nu dimbandikoo ci itam turu yàlla ndax turu yàlla gànnaay la goo xam ne seytaane ñemewu ko waaye nag waxtaan nañ ko ay yoon faral nañuy waxtaane ne seytaane mu ngi mel ne xaj bu xiif xol bi jikko yu bon yi ci nekk mu ngi mel ne yàpp wu nekk ci biir néeg bi xaj bu xiif bi gis na yàpp wi
fekkee ne borom dàq na ko ba mu demit fii xam na ne yàpp ngi fi te xiif na day bàyyi bu borom demee mu ñëw dugg ci néeg bi seytaan noonu la mel ci xol bi ñamam bi muy dunde mooy jikko yu bon yi feeg jikko ju bon jaa ngi ci xol bi bu nit ki tuddee yàlla seytaane day randu ba fële mu taxaw boo noppee rek mu dugg ci waxtu woo xamee ne yooyu nekkul ci sa xol seytaane du fa gis lu mu soxla wala lu muy dunde day dem wuti feneen wa man ya'shu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin wa innahum la yasuddunahum an as-sabili wa yahsibuna annahum muhtadun hatta idha ja'ana qala ya layta bayni wa baynaka bu'da al-mashriqayn fa bisa al-qarin képp koo xam ne war nga gannaaw fàttaliku yàlla moo xam da nga dul jàng alquran da nga dul toog ci waxtaane yu baax da nga dul déglu waare da nga dul fàttalente doo toog du fàttaliku suñu boroom day bind seytaane su taqoog yow di la digal lu bon di la sawarloo ci lu bon di la tàyyeel lu baax dugg ci sa cër yi tàyyeel loo ko dugg ci sa xol bi fàtteloo ko di la jañ ci li lay lor ba yawmal qiyaam nga gis nag lim la def hatta iza jaana qaala yaa layta bayni wa baynaka bu'dal mashriqayni bu boobaa nag nga soog a rëccu xam lu bon li nga xam ne moom la seytaane def doomu aadama bi fokk mu ragal yàlla rek moo koy dimbali te ragal yàlla dañ koy yar li ma waxoon ne ngëm gi rek li tax a ragal yàlla mooy di xalaat bàmmeel di xalaat dee bis buñ la futtee ba nga set wecc laxas la ci juróom-ñaari mètre perkaal yóbbu la ba ca àll ba jegeetoo nit ñi dund doo gis sa ndey doo gis sa baay doo gis sa xarit doo gis sa menn mbokk ñu gas kan moo xam ne dafa xat buñ la ca dugalee doo mën a walbatiku buñ la ca waccoon bañ la suul sax boo dekkee doo mën a jóg ndax doo am foo jàppandikoo ñu suul ba mu fees ñu jal dem wacc la fa fàtte la sa jëf rek la fay wattu moom la fay wéttali sa jëf rek la fay wéttali fàttaliku dee dana tax a ragal yàlla te léegi xamuloo ëllëg la xamuloo gannaaw ëllëg xamuloo tey boo xëyee xamuloo da nga yend wala déet bu jant sa xamuloo da nga fanaan wala déet ragal yàlla nag mooy tase ji xalaa mooy forteresse bi lay wër ba seytaane du agsi lu bon du agsi ragal yàlla doomu aadama bi moo koy sàkku li mu koy sàkkoo mooy farlu dogu ak takku ak am fitu dugg ci lu naqari ba kanam te du yokkat du dellu gannaaw du déglu ki koy xëcc delloo si ko ci bànneex yi ak caay-caay takku gu dëgër moo la koy may bu la yàlla dimbalee nga xam ne foo toll rek nekkuloo fooy yàqoo fooy defaroo ngay nekk bu jaral na jóg sol sa dal mu jëm fu sori ba ñu ko fàttali ko dee sa xol bi bis boo xëyee day gën a set bis boo xëyee di gën a bëgg lu baax da ngay dem ba def lu baax dootoo ko bàyyi ko moom doo ba koy def doo ko tey bu yàlla wootee rek nga wuyu day mel ne sañatoo koo bañ ni may waxoon ne doomu aadama suñu borom daf ko bind boo xam ne mel naan nu mu bëgg a mel mën na koo mel ni nga xamee ne ki tàmm benn fo ci foy day dem ba dootu ci moom boppam jaral na ko bañ a añ jaral na ko bañ a reer jaral na ko tukki dem seetaani po moomu jaral na ko xuloo jaral na ko xeex sàkk ñu muy faral li ci des itam noonu la mel boo ca xuusee ba yàgg ci rek daf lay moom yow dootoo ko moom kon nit ki népp lu mu bëgg a mel rek na ko mel lu bu ko mel loo rek bu yàggee mu mel ko nit ki day xam li xam baax gi xam ne jar na ko mu sóob ci boppam waaye bu ko defee seytaane ak bakkan ñu ngi koy won jafe-jafe gi di ko naqaral ba mu naan lii kenn mënu ko waaye damay noppal man daal lii jafe na bàyyi fekkee nag yàlla yërëm na la nga wéy rek bañ a seet naqar bañ a seet jafe-jafe ci tàmbali bi lay mettee waaye bu yàggee tuuti rek day neex sax day yomb rek yomb koo xam ne yow da nga dëkk ci lu baax foo walbatikoo lu baax ngay xalaat loo gis lu baax nga cay xalaat koo gis lu baax ngay xalaat ci moom looy def lu baax nga cay wut foo dem lu baax nga fay wut bu boobaa texe mat na texe gu mat sëkk suñu borom defal na la ko ngëm ragal yàlla moo lay tax a jëf li ñu dig lépp ak muñ yëkkati sa alal joo liggéey mu leew la nga def ko ci yoonu yàlla moo koy def الشيطان يعيدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعيدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم nga bëgg tabax jàkka
da nga bëgg a dimbali ñiy jàng lislaam di jàng alxuraan di ay nit ñu tumuranke da nga bëgg a jox jëmm joo xam ne séenu nga ci moom ragal yàlla te ku ragal yàlla benn boo ko defal moo gën fukk moo gën téeméer moo gën junni loolu defal ko ragalul yàlla nga yëkkati sonal sa bopp ci koor bis boo xam ne du farata ci yow da ngay ngàtt ngoowu xiif bi nga xiif ak mar bi nga mar te yàlla rek tax nga xam ne da nga xeex ak sa bakkan ba mën ko seytaane jub na taxaw fas yéene ne du am te jëpp jóg bëgg koo jëf seytaane wax da nga ko daaneel ñeenti jël waaye bu mujj bi boo ëttuwul mu daaneel la julli dafa jot nga xam ne waxtu jot na nga ne naa jóg jàpp seytaane la waxtu wi yaatu na mën nga àggali li nga doon def mën nga def nii mën nga def nii ah boo néewee foofu kàttanu ngëm bu sa kàttanu ngëm woyefee nga xaar tuuti toog ci lu ko jarul boo amee kàttanu ngëm gu ko mën ci wet googu ba daaneel ko nga jóg ne bërit boo jógee tàmbali julli mu dugal ci say cër tàyyeel dugal ci sa xol ay xalaat dugal ci sa bopp ay xalaati àdduna xalaat yi nga amoon problème yi nga amoon ñi nga diggaaleeloon loo bëggoon loo doon wut yépp xalaat yi yëpp dal di ñëwandoo ci sa bopp benn yoon nga di ko xalaat ba ne asalaamaaleykum doo am ca julli ga dara ndax teewlu dañ koy jàng teewlu da nga ci njëkk a tàggat sa bopp bala ngay mën a teewlu si julli da ngay teewlu ci lu dul julli da ngay faral di toog di xalaat sa traayu bàmmeel di xalaat laaj te bi la malaayika yu tar yi raglu yooyu nga xam ne malaayika yi seen yi ci def sax ci seen bopp dañu leen a ragal ñemewuñu leen nga di ko xalaat di xalaat na ngay ameew lay yi ëllëg di xalaat lëndamaayu bàmmeel ak diisaayu suuf si di xalaat rocci ruu sukuraat ak ni mu tiise di xalaat xaq yi di xalaat yooyu yëpp di xalaat li nga weesu li nga ci sàggan di xalaat li sa kanam xamuloo da nga tële xamuloo fu la dee di fekk te al mar'u yamutu ala ma aasha alayhi wa yuxsharu ala ma yamutu alayhi ala ma mata alayhi ngay xalaat yooyu yëpp da nga tàmm xalaat ba soo kabaree sa xel dootu mën a dem mukk ci mbiri adduna da ngay tiit yooyu rek la sa xel di dem seytaane ban dafa mel nañu nodd waaw kon nag day xanaa takkusaan si jot na léegi waxtaan ni ma ko waxoon rek yàlla dogal na du gudd doon na gudd lool waaye jamono ji mayewu ko waaye nu àggale rek mbirum julli mi fekkee ne foofu mën nga seytaane ba teewlu gaawantu woo boo sëlmalee mu ne la yow yaa fi gën yow li nga mën kenn mënu ko yow nitu yàlla dëgg nga yaa gën ñii nga daal di jàpp ne lenn nga te xamuloo yàlla nangu na julli gi wala déet waxtaan wi doon na gudd lool doon na amit njëriñ waaye nag yàlla dogal xanaa nii la ko suñu borom dogale jamono ji xat na ngeen jéggal nu kon nu ñaanante asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ba tey ma dellu ci tàmbalee di fàttaleeki rek ci ne waxtaan wi xataayu waxtu wi dana ko gàttal kon li ma naroon wax lépp xëy na ñu ko séddalee juróomi cër wala juróom-ñett sax benn bi rek moo fi xaj waxtaane woon nañu ragal yàlla ci xas ba gëm ne yàlla mooy buur bi sàkk lépp te pepp suuf wu randu fu mu jóge woon suñu borom xam na ko bindoon na ko te suñu borom nekkul ci jamono ëllëg ak démb ak tey ñooyam képp ci moom lépp la tiimandoo kenn ku nekk mel na la gis na la ba nga juddoo ba dund li ngay dund ci àdduna ba jóge fi mu xam fi ngay jaari fépp mu yemale kook luy tey te fekk ñëwagul seet na lu la waroon a dal am loo xam ne dana fekk yooyu mu xam da nga ko def wala doo ko def fam la waroon a dale bu njëkk mu bind ko ci àlluwa joo xam ne la mu ca bind dana ko far te xam na ko te daf ko fas yéene waxtu nga xamee ne nag la la waroon a dal doo def lenn lu ko mën a fanq muy lawhul mahfuz mu bind ko ci àlluwa jee nga xam ne lu mu ca bind dootu ko far mukk loolu tax ñaan di yokk fa di rafetal dee di fanq musiba mu jëm ci nit ni ko ñaan di defe sarax di ko def wax nañ ne aarifoon yi wax nañ ne suñu borom dana yëkkati musiba jëmee ko ci réew ndax jëf yu ñu jëf wala melo yu ñu melowoo
benn xale rek bu dal jàng alquran ca bismillahi rahmaani rahim ja suñ boroom walbati musiba moomu yóbbu ko feneen mu bañ a dal ñooñu kon suñ boroom nigul ba xale bi dal mu soog a xam ne kat dafa leen a war a fegal musiba mi xamoon ne ko ba dara amagul ba xam ne mooy tax mu dindi musiba moom nga xam ne bindoon na ko ci alluwa ci juróom-ñaari alluwa yi nga xam ne asamaan su nekk alluwa nga ca xam ne lii mu ci bind kat dana am luy tax mu dañ xamoon na ko ba noppi bala nga xam ne bu ñëwee da amul dara lu koy fanq musiba moom nga xam ne bu waree ñëw nag te amul dara lum sàkkoon lu koy fanq xamoon na ko bind ko ci lawhul mahfuz waaye suñ boroom ni ñenn ñi xalaate ne dafay bëgg a def lii ba noppi dara tax mënu koo def déedéet wala defatu ko déedéet xamoon na ko ba noppi soog a arrêté nag la nga xam ne ci lay mujj kon jàng alquran li ci nekk ci xéewal kenn mënu koo wax wa haythuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktub lahu aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi fal taalamu waxtu woo xalel ne bismillahi rahmaani rahim jàng fatiha ci daara ñu teg àlluwa ci poojam suñu borom bindal ko ak mucc ak dañ ci safara bindal ko ñaari waajuram bindal ko ki koy jàngal doomu aadama bi kon li muy dund lépp dafa war a nekk ci fexe lu koy muccal rek fexe lu koy xamal yàlla fexe lu koy jegeel yàlla fexe lu koy soril safara lu koy soril seytaane lu koy soril musiba kon xarit sax su koy tànn na wut xarit bu riir bu ñor bu laabiir bu am xel yeewu boo xam ne dafa koy fàttali waxtu wu fàttee waxtu wu yokkatee mu sawarloo ko waxtu wu bëggee dugg ci lu dul noonu mu génne ko ca xarit boo xam ne du maslaha ak yow ci bàyyi la ci musiba wala muy wut lu la neex ko def daf lay wan say rafet di la nga di ci gën a góorgóorlu di la wan say ñaawte nga di ko gën a bàyyi di ko wattandiko xarit boo xam ne ku ko defal lu ñaaw mu defal la lu rafet ku ko yéene lu bon mu yéene la lu baax ku ko xañ mu jox la ku ko dog wan ko gannaaw mu dikk jokkoog yow ko defee da nga ko roy te boo ko royee jub nit fu mu toll war na am kilifa war na am royukaay tax nit ki du jub mukk ba àgg ci ne ak jubam mat na mënatu la yokk feek nekkul xutbul xaws ñu dénk ko jamono ji siddiqoona yi sax ak aqtaab yeneen yi ak abdal yi daañu juum def lu ñu warul woon a def buñ fa jógee réccu ko kon nit du mat mukk ba du juum du jàdd waaye lii matub doomu aadama mooy foo juumee rek dellu si walbatiku foo defee lu dul noonu nga tuub ko réccu ko fas yéene mu bañ la dalati mukk doomu aadama bi na xam ay waru garam na xam ci tawxiid luy dëgëral ngënam xam ci fiq lu muy wattandikoo ak lu muy na muy jaamoo yi ñu ko digal yépp na mu koy defe xàmmee farata yi ak sunna yi xam na mu koy defe jullee li njëkk a war mu xam na muy jullee xam na muy taxawe